yéen a ngi déglu Baol Média FM waaw léegi mën ngeen ñëw déglu nu mu leen neexee ak ci seeni téléphone portable waaw su fekkee ne télécharge ngeen application bii di Tunnel Radio wala boog ngeen télécharge Sénégal Radio ngir yeneen leeral mën ngeen ñëwoo ci 33 979 38 46 33 979 38 46 wala boog ngeen woo ñu ci 30 103 78 94 mbokk yi Baol Média FM du tàyyi mukk ngir dab seen bànneex. kon fi ma koy jeexale rek mooy li mu waxal ko fa mu ne radiya anni sibtuhul jilaani alayhi ridwaanu lasi alaani nee na Cheikh Abdou Khadre Jilaani gërëm na ma radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwaanu yuxallidul atan Abul Hasan Achachali gërëm na ma radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwaanu mubinil jaani Cheikh Ahmad Tijaani gërëm na ma radiya an al xulafa al arbaa usturida al muxarrabina al mutbaa mboolem al xulafa al arbaa yëpp gërëm nañ ma man lam yakun radiya anna fal karim radiya an laysa yarim képp koo xam ne gërëmoo ma itam ñu baax ñëpp gërëm nañ ma ña ca kaw gërëm nañ ma waa arab gërëm nañ ma waa kursi yi gërëm nañ ma kon nag képp koo xam ne gisoo loolu du yàq dara ci mbaaxu Sëñ Tuubaa du wàññi dara ci yoon Sëñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf donc dama ñëw jox Serigne Mamour kàddu yi nga xam ne Serigne Abdoul Bassir Mbacké fàttali ko yaakaar naa sëñ naa kon ñu bàyyi commentaire rek ci kàddu Serigne Abdoul Bassir kàddu yi fees na lool wax dëgg yàlla fees na lool sëñ Saliou kàddu yi sëñ Bàcci am na solo loolu wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee rek da koo tënk ci ay ponk yu bëri bi njëkk mooy dafa njëkk ñëw ci ki nga xam ne moo di Cheikh Abdou Fadal ak li nga xam ne ni noonu la jële woon ak jureelam jënd ko ak taalibe ndax Cheikh Abdou Fadal gis ngeen ay xar baaxam moom doomi Sëriñ Tuubaa loon waaye dafa jëloon léppam def ko ak taalibe nam wutoon a nekk doom kon sëñ Saliou ñu ànd ak sëñ Mamour doo ko ñëwaat ci yéen auditeur ak auditrice Baol Média FM seeni émission yu rajo Baol Média FM moo xam yu jàlloon la mën ngeen ko am suñu YouTube si www.youtube.com/user/Baol Média FM mooy revue de presse animation ak lépp lu leen soxal si Baol Média FM su fekkee émission yu jàlloon la si Baol TV wala émission yu ngeen bëgg a xam mën ngeen a dem ba tey si www.youtube.com/user/Baol TV direct